neena ñu nak sëriñ bi waxon na ne jazbu ak mawaahibu ak muqaddamatul amdah ak limahin bashirin dama ndëkkoon a tudd miine waaye dañoo gis fu ñu bind net li boo xam ne limahin bashirin lañu fa bind te mel na ne moo gën a wër kon maes naa jàpp jazbu mawaahibu muqaddamaat ak limahin bashirin muy xasidoo ñi bari la jàng ci guddik gàmmo bokki taalibe yi moo xam dañuy yëkkati moo xam dañuy durus ci guddi googu daal mën nañoo bari jàng yeenti xasida yooyu xasida yoo sax sëñ bi wax na ci ñoom ba tàyyi ay waxi wax am na net li bu ne sëñ bi dañu woon jazbu mawaahibu muqaddamaat ñooy ay fasam yi nga xam ne ku leen war te wàccoo leen doo mën a cëppeel àjjana ak ku dégg njàngum jazbu du dégg réeram sawara loolu ci ngëneeli jazbu la ak mawaahibu naafi bu ko junni nit doon jàng bés bu set junni yoon itam du tax mu sàppi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak batay sëñ bi neena muqaddamatul amdah fukki buntu ak juroom ben buntu bu nek fukki way ak ñaar la bay wu nek melne jaamuk at